gone yii ci ak lëndëm di leen yóbbu ci ak leer di leen xamal téere borom bi subhaanahu wa taala waaye nag saytaane nag day jëli ci ak leer di yóbbu ci lëndëm. leerug Touba. moom mu ngi nii déggu wolof jëlal fii di doomi espagnol 100% ci ndey ak ci baay di liggéeyal yàlla fii ci àll bu xonq bii yor ay alliwa di jàngale alquran di jàngale hadis di jàngale téere si Ahmadou Bamba radiyallahu taala te ñu bëri xamuñ ko te fii mu dëkk nii laata ñu fii ñëw dañoo dox bay bëgg de kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te xam ne liggéey bi lii rek la. leerug Touba. Serigne Touba am na lu ne am na ko fu ne waaye lii nag moom moo ci jëfee gis moom doomi réewum Espagne bu yor ay alliw di tërbiya ay gone di defar seen ruux di leen génn ci ak lëndëm di leen yóbbu ci leer di leen jàngal alxuraan di leen tarbiya ci lislaam di leen yéege di dindi ci seen xol rëy al kibru di ci génne iñaan di ci génne rankiñe di ci génne ak mbon agressé naan sàngara pour yàmba yooyu yëpp ma di ko génn ci ñoom te loolu lépp ma di ko liggéey la Serigne Touba nun ñi nga xam ne nag ñun ñooy taalibe bi Serigne Touba yi nga xam ne dañoo wax ne ñun suñu xëyee dugg ci jumaa ji ñun nag war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax liggéey baa ngi liggéey bi mooy fexe ba ñi ci bokkutoon bokk dëgg la te moom mii di ko def kat ak espagnol ci d'origine ci ndey ak baay la waaw sukran jasilan yaa leerug Touba. ana sahidu jiddan bi ka wallahi wallahi ndeysaan nee na moom Touba ci xolam la nekk. waaw dégg naa li muy wax wallaahi dégg naa li muy wax bu baax a baax a baax jamono jii daal mooy kayfa nastafidu min taalimil qadim fi xasa sama nañ la ñuy fexe ba jariñoo njàngalem Serigne Touba ci jamono ji ndax jamono ji kat xasa samaanu xaq baxu samaani li kasiratil xisyaani fil buldaan jamono ji gën a yàqu ci jamono ji mooy jamono ji ndax internet beeg yu bon yeeg ñiy wax ñëpp moo tax Serigne Touba am na benn waay bu nekk fii boo xam ne mu ngi nii di jàngal alxuraan di yare di tarbiyaate ci àll bu xonq bi la dëkk te biñ fii laata ñëw dañoo sonn loolu adduna bépp dañ ko war a xam leerug Touba. kon mu ngi nii ñu ngi lay sant rek di la gërëm sukran jasira yaa jullit dëkk ne Malick mii lay mel julli bay sàmm tàggat leerug Touba. lépp mu di ko def di ko liggéeyale lislaam di ko liggéeyale Serigne Touba adduna bi bu leen ko gis rek di yéem royukaay baa ngi nii ndax Serigne Touba neewoon na ay taalibeem yi ci ëpp ëllëg duñ dégg wolof dégg naa ko ci kilifa bu mag te kooku lu mu wax ci yoonu murid rek lu ñuy gëm moom mi mu ngi liggéeyal lislaam liggéey bu mag a mag boo xam ne jéggi na doy romb na xel. leerug Touba. amiin amiin